mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. waaw. salaamaaleykum. nuyu naa leen ñëpp. nuyu sama gars yi ma fekk si fii. macha allah dèjà li ma fi fekk rek dal na xel. ndax man damaa bëgg sama yaay ba su ma gisee yaay jàmm sama xel. xale nag bu nekkee ci dara yaayam fekk ko ci ça veut dire que kooku référence doomu aadama boo gis def ko ci doom kooku nit ku baax la yaa booy bu ñuy ñaan léegi sama yaram dafa daw parce que xale yaa ngi ci réew mi te amuñu ñaan waajur fi xale yi rawante ci ñaan waajur nit a ngi am te amul ñaan nit a ngi toog macha allah bu xëyee lu mu nekk fi du koy téye ah ñaan ku bëri rek mën na ko téye dama naan man ñaanu waajur moo ma gën a alal donc ba ma ko amee avant sama yaay di wuyu borom maa ngi sant yàlla xale yi nga xamante ne dañoo dese waajur ku yëpp toppatoo sa waajur ndax lii kat dafa jafe ndax jotu bi am na lu doon boo xamante ne wanu ko yaay wala wanu ko ay mbokk yaayam te tey kii nga xamante mooy rakku yaayam jotu bi bu defutoon ci moom du jar wax du wax tey ba tibbee xol ndax léegi nit ñi am nañ fula am fula boo xamante ni kenn mënu ture na def damay def rek ñu wax boo mënul rek rombal def nit ñi moom ñoom ñëpp léegi kenn nelaw ndax ña doon nelaw ña yeewoo tal seen tool ñoom ñëpp ñu ne rajax yeewoo kon yàlla na yàlla def jàmm yéen sama yaaboo yi toog yàlla ngeen gëni seen kaala ga jàmm barki Seydina Muhammad yàlla fi dajawaat déwén barki Seydina Muhammad ñun nag ay ndaw lan dañuy sant yàlla dañuy liggéey rek nag rek moo tax a jóg passe caméra c'est bon dañuy sant yàlla bu wér-wér ay ndaw lan jotu mi nag yàlla ma boole ko nit du aju ba mu ëpp waaye du wàccee boppam ba suuf xëy na meluma dara ci réew waaye sant yàlla rek ak sama ñaari waajur ndax dem ba nit ñi bu ñuy def dara di ma woo loolu maa ngi ciy sant yàlla ñu melukaan nag temps la rek ndax boo xoolee tey ñoom mag ñi fi rangaloo amoon nañu temps boo xam ne ñun la nit nag loo cher dem ba boole say nit loolu doonatu seer ak ndox la ndax dèjà li ngay am nit ñi la koy teralee ci lii ñuy def nit ñi ñuy suivre kon bu nee ba saa gën a nit ñi de saa di ko kon wàcce nañ suñu bopp mel ni mun ana Ndiaga Mbaye dem na ku ko d'accord na waaye ku ko noonu siiw ku ko noonu doon star la même chose ngeen gisatu yetu sabon yàlla moom moo dem macha allah tabarakallah bi may ànd ak moom li ma naan xale yi noonu xoolaat seen bopp àndandoo du alal yetu mi bi may ànd ak moom tabarakallah boobu géej gi bu fi nit ñëwee ba 2 ans day daw ndax fi yëpp fi toog day jekk ndox mi wàllu mën naa ne bu mosaan a jënd keesu jël sax xanaa dana fanaanaat yàlla suñu borom di def sa jom sa fulla yàlla mayewul day am parce que bu la lebalee defoo ci lu am fulla danañ ko bangeet jox ko am fulla ndax nit a ngi toog nga am ñaan boo xam ne am na ko te li nga am ko suñu borom tey dem ba def li ñaanu waajur ak na ko liggéey yàgg nee naa ne teral sa bu dee joxe baax bi ëpp la jëm bari na xale yoo xam ne dañuy bëgg ma ànd ma ak parce que lu coow li bari amuñu liggéey nday amuñu barke ba seen yaay yi dañuy toog ak ñoom bëccëg bu guddee seen yaay dañuy toog jooy ba sonn parce que ñàkk xol bi ñàkk xol ci réew mi nag moo demoon Sénégal ñoo ko dund yàlla dimbali na la ba nga mucc fi nee naa la jot man bu may waxtaan ak yow guddi laay wax li ngay ñàkk yaa ko man ci kellaw bi dama am bar personnel li may ñàkk maa ko fii ba ma fi gëjee presque léegi mu mat 2 ans waaye teew ñu ngi dégg doxal yaa ngi gis boo xëyee yaa ngi ci jaay man it la même chose su ma xëyee maa ngi ci sama liggéey suñu borom mu ngi may teral maa ngi sant yàlla mi ngi teral ñëpp ndax fii boo yëngalee sa lam ba ne yàlla ngi lay teral keneen a ngi yëngal lamam ne yàlla ko teral yàlla ñëpp la teral amul xaaj
kon nag sa place bii fépp foo xamante ni mosoon naa faa dem day yaatu ba mel ni baax yëpp sa place bi yàlla na ko sëriñ Fallu gën a yaatal barke sëriñ Fallu doomi jërim laa nag boole ci yor xol bu rafet man ci Kello xol bu rafet la ma yàlla tëral du ma ñaan mu barkeel bu ma àndal àdduna dégg la waxoon naa la ko bu ma àndal n'importe bu ma àndal àdduna da lay dégg far fos ci xol la nag laay déggante ndax man foo ma fekk sama pat sama maam moo ma gën ba ma laajee ni sax bu ma bañee wax ci moom lu ñaaw dama naan la xaw ma jotu ba ma woy toog bu ñu wax waxi jàmm dama naan la àndal ak 20 influenceuses sama yoon nekku sama bopp laa ko heure bu ñu tënkee ko ni bu ñu wootante lu lay avancé loolu laa lay wax jotu tegal fi sa tànk jotu tegal fi sa tànk jotu dafa nga def dara ma woo la téléphone waaye jotu lan moo tax nangam prochaine fois bu defaat nangam ma ne ma ëlbatu ko ne la jotu li ma lay conseillé boo toogee yow ba gis ci man loo xamante ni loo ma war a wax te waxoo su boobaa bu ma ximali ko dama lay bàyyi damay xam ne doo sama ndax nit bu lay wax dëgg bëgg na ko dëgg loolu dëgg kon yàlla na la yàlla defal jàmm barke si yéen employé yi nga xamante ni yàlla moo leen boole jatu mi daa tabax rek mais mënul lépp lépp yéen nit dina ànd ak nit sax ñu dimbalante sa yàlla boo gis apprenti boo gis dana jot moom oto boo gis muy lakk gis dana jot mu toog tey ñun ñii ngeen gis sax ñu def ban place dañoo nekkoon ci ay ginnaaw ñu dimbale ci ay ginnaaw tey suñu borom dimbal tey yëpp di ko mooy na boog yaay ma mu def ba bàyyi ban place kon tey yéen ñi ñëpp ni ngeen demee seen bopp di ngeen am seen société te gis nga jàpp ni ministre de la femme bu gisee jëf ji mu jëf tey ak Seydina Mouhamed lii may wax ne dama koy wax parce que tey à tout moment tey yéen ko def jafe lii mu def tey ministre de la femme bu ko gisee day xam ne kii tax te ñoo koy liggéey la ñu àndal ànd ñoo koy tas ànd ñoo koy ne ànd ñoo koo xamante ne day yàq alal tey jii macha allah ñi fi nekkoon daaw di liggéey bu bonoon tey duñ fi toog ba tey am ñoo xamante ni des na ñu tegaat ca ginnaaw góorgóorlu leen jàppal leen ko ci liggéey bii tey ah ñànk nag am na njëriñ de bu am tuuti am na njëriñ vraiment ndax moo andi li ñëpp ñànk nag bëggaj bi ngeen xeex am na njëriñ moo andi lii bëggaj bi moo andi lii suul bi ngeen gis fonk leen ko moo andi lii bu ngeen xeex dara góorgóorlu leen saa yiraa day baax kon nag da ngeen am seen i place bopp financé seen i waajur kon moom li muy wëcc xanaa xam am kenn du ko dépassé da nga koy war a jël jot da ngay gis koo xamante day dund ba am 40 ans 45 ans fii si 60 ans suñu borom du ko may lu ko dépassé yàlla day xëy ñëw pour moo métti mi am jafe da ngay wut ba jusqu'au bout da ngay xëy yàlla teral man ci Kello bi comme damay dugg ci kool yi dem di ñëw di wax nit ñi di ma dégg ma toog tubaarikàlla ba sant yàlla damaa liggéeyal sama mbay ren jii la ma yàlla teral man musuma tedd loolu fu ma toog dama koy wax moo tax damaa rus a beew damaa rus a yëngatu bu dara xewee damay am gàcce wax ko man ren jii laa teg prix bu ma moom ren laa takk or ren la ma yàlla dimbali ren laa am kilim mu tim dama daan toog am benn ventilo dem jox ko sama yàlla soo mu saan dem fee damay àbb liri àbb gën a faas ren na ma suñu borom dimbali bi ma wane ginnaaw dem Daaru Salaam moo tax miinu ma bàq man dara day am ma toog miinu ma bàq dañ naan lu ma waay waxee dag maa sosal man miinu ma bàq man damay am di nëbb damay am man di nëbb konuma damaa miinul bàq ndékki ba ñoon yàlla yi sama biir reer dama koy négocier xaalis bi lu bari dama jox ni ñu yoree man ma toog xam nga tax loolu dama daan tëdd saa reer may xëy saa ndékki sama yaay feebar fukki at ak ñaar toog ko ci puus may liggéey di ko andi kon man ci Kello bi bu ma fi rakaat wala dama dul xam mais bu ma fi rakaat xam man si yaay lay dox man si liggéeyal yaay rek lay dox aw ma dara loo xam ne dama dab saa gi daf maa dab dàll yi daf maa dab yëre yi daf maa dab gërëfaat daf maa dab or daf maa dab te kaam la am bu la dabee waroo baax gis nga alal des koy juddu man ren laa tëdd man barki démb laa tëdd sama néeg ba pare te bëri du toog ne est-ce que maa moom ma jóg jënduwaat ñaari nag na alhamdulilah rabbi alamin jërëjëf yàlla ma sant yàlla gërëm sama ñaari waajur yi sa Daaru Salaam ndax nag lépp ko man waruma baax nee naa la këru suuf ya njëkk maa ngi suñu këru famille ba tey këru suuf la tudduma ci étage yaruma ci étage kon man bu ma baax bu ma nit woowee damay dem xale bu ndaw donc bu ne ma allo ci Kello ba dama laa invité su ma amee jot damay dem parce que lan laa mel lan laa am man mën naa fexe ba ëppale lan laa fexe mën naa fexe ba dab ci te nit ñi am daaw may soog a sukkee ku rek kii kon man nan laa mel kii nag suñu borom da koo teral daa def problème rek nga am mooy banque da sëñ Fall waxoon Senghor rek baye boo ñu ne ko jàkk bañ koo gis ndax tubaarikàlla ndaw see toog ajaratu bii toog moo ne ko jàkk bañ koo gis muy yaayam te xale yaa ngi nag tubaarikàlla macha allah jàkk sakkal sarax
sa bopp sa yaay la liggéey lii affaire bi lay ci la mënoon ngaa woote mi ne sa yaay du ñëw te ki nag gis nga jàpp lu tegi jël chaise lu ya baas lu ya chaise te barki Seydina mu xam bu tuddee ba maat li nga taxawal bul ko xeeb ñaari videur taxawal ay employé macha allah man nañ 20 personnes kon góorgóorlu man du ma bëgg a wax ndax su ma waxee damay waxee dënd damay waxee xol moo tax boo ma bëggee jukk ci wax rek sama communication dama koy bëgg a teg ci suuf parce que man saa yu ma waxee si ni damay waxee xol parce que dama ko xam moo tax ma wax musuma ànd ak moom soirée man li ma nit ñi gis soirée bari bu ne allah ko ba tibis xanaa ma dem tourné ji waaye allah ko ba tibis ba fekk sama kër fëgg naa lal bi daw te tey damaa dem Thiès laa jógee parce que Seydina ci ba bi ma àndal mu ngi ne parce que kii mënumaa gudd ba suba ana xew man boo ne ma damaa xew dangaa xew damay rus parce que man bëgguma xew doomu aadama xew yàlla laa bëgg man fanu bi yàlla laa bëgg bëgguma fanu doomu aadama ci kala ba dangaa xew barki Allah ji fam pour gagner maa fii pat rek maanu rek am li nga am mu jeex tàkk léegi nag yow ma lay gërëm sama xarit macha allah tabaarikàlla sama jota yow nit ku am valeur nit ku baax ñu naan la bu dara xewee ma koy partagé doom ak yow du ma gor sama purpose ba tey avant maa am boutique tey dama doon jël sama salle laa doon jël installé ci ay quelques jours ak saabu boobu benn maison de production soxla wu may jàmb saabu dama doon jël njëgu 5000 def ay huile jàmb ko mu doon ay dispo man ki ma doon jaay ay pot ay dispo ba tey moo may jaay ay 1000 pot kii moo ma doon fekk sama kër dama interrogé nee na di ma dugal daal di ma gëttam pour ma dugg ci gerte dama ci gelo bi saabu yi xam nga da nga saabu yu baax yaa koy jaay diw yu baax yaa ko jaay fer yaa ko jaay sëri boobu sëri yooyu muy wax ñetti sër la ñaari fer mu mel ni ku ma fekk ci magasin bu rëy barki Seydina Mouhamed kii su ma fekkee ma toog ak 5 saabu yooyu juróomi sëri danaa ma waa rafet ne ak ni nga defee boutique bi nee damaa def boutique noonu dégg nga waaye tey tubaarikàlla macha allah yàlla dikk na yàlla yónniwul daa yemale directement may sant yàlla nag di la ko sante dëgg la maa ngi sama liggéey man maa wan sama bopp Sénégalais yi dëgg sama bopp mais yaa ma wane ne wan dafa mag wane yaa jël sa caméra nga ñëw sama kër fekk ma wane la ma ba réew mi bëgg su ma waxee lu ñaaw nga effacé ko tafar lu rafet su ma waxee ba nga la dépassé les portes nga taxawal sa caméra ne ma non non jaaral yàlla na la yàlla defal tey lii nga gis ni yàlla na jur télé bu dee sëñ Abdou Karim Mbacké rek laa yaakaar yàlla na leen yàlla taxawal ci barke sëñ te jotu nag bu may ñëwaat jëkkër lay doon amiin may jàkkaarloowaatee caméra jëkkër lay doon jëkkër rek lay doon jëkkër parce que nag kaay moom mii war naa am leneen lu dul loolu xam nga dama war a am jëkkër doxul ba raam waxul ba raam waru di prix ba wëndeelu ba mel ni garab yoo deful carte d'identité am nag photocopier ko doon jéegu ko dictaam saa yoo ko déggee mu dem soirée baccum mi la dem te baccum mi nag téeri jaar face bi sama xarit bu dee bëre rek te li na ko bëre mën na maa bëre kon jotu booy tey jii bu ma fiy ñëwaat yàlla na doon sa mariage nga sànni bu bi xale yi ba kam góorgóorlu leen yàlla baax saa yi laa maa ngi jéggoo ci kàddu dama ko bëgg numéro jox ko sa xarit jigéen en même temps ak ni dëkk bi jaxasoowee loolu amatul yaa ko fi def li ci biggéey naan la ma am jigéen moo ko fa am waaye yow lii yaa ko def ci réew mi sa numéro ki nga bëggantee nga jox la ko at yaa ngi gën a dem may gën a yor numéro ah te lu ma la wax nga gëm lu la kooku wax nga gëm lu ko tuur waroo ci kelaw bi mais rëy na lambe fu ne lay dem partout dans le monde bu na maa nettali vérifié woo yàlla sa jàpp yàlla maa ngi